chers amis internautes de Bour News ñu ngi leen di nuyu ñu ngi ni nak Keur Massar ba ñu ñëwé nak Keur Massar daal nañu jall ba fi nga xamantene mom modi Auchan bi ba ñu ñëwé nak gis nañ ni que Auchan bi ben dispositif sécuritaire bu takko takko mom mo fi nek ba ñu ñëwé nak gendarmerie nationale lañ fi fekk ñu gis nak dispositif bi nga xamantene ni daal nañ koy jël ci buntu Auchan bi waye tamit nak ak ñenn ci ay éléments yo xamantene ni ñu ngi ci kaw terrasse bu Auchan bi ngir rek sécuriser li nga xamantene mom modi Auchan bu Keur Massar bañu doxé ba ci yag rek ba ci kanam gis nañ li nga xamantene mom modi ben bus bo xamantene dal lañ koy tal ci kaw tali bi bañu laccé rek nénañu bus Tata la ligne 76 bañu continuer batay di lacc rek nénañu cocktail Molotov lañu dal di sann ci bus bi waye nak amnañu ben témoin bo xamantene ni dal dinañ xamal rek ni que ba bis bi ñëwé rek li nga xamanté mom modi manifestant yi dañoo daldi waccé ñasa nekkon daldi jël daldi immobiliser daldi immobiliser li nga xamanté mom modi bus bi ci noné nak lañ daldi jël cocktail daldi koy sanni ba bus bi daldi tak comme ni ngeen ko gisé ni bus bi dafa daldi tak ba jeex waye nak li nga xamanté ni mom modi sapeur mom mo daldi ñujé ñëw daldi fay li nga xamanté mom modi bus bi di xew ci Keur Massar da yemina prop yegina dayo parce que dañuy ñew 76 lañu tal ni mu yem ñu bari da bu ñu ñewé amna luñuy def ci vitesse sandiko affaire day exploser lu tuddu xoma cocktail la tuddu xoma captal mais yemina da bu ñu ñew bu ñu ko sanni dal moy lool affaire day exploser commencer tak asthmatique dañu bari ci dëkk bi nañu arrêter mo gën da parce que li ñi def ni jëmul kër nañ tali ni ñi liggéey activité yi arrêté yoy non té lolou doxul wa sama mad bima dan jaay yépp lakh bima jaay yépp ñu kopp ko lolou tam xam nga metti na nañ ko arrêté daal bus bañ koy tar dafa daw wala dafa am garé bus bi amna ay ñi fi nekkon dañ ko arrêté bañ ko arrêté waccé gaay daal di sandi affaire bi ñu commencé tak affaire ban cocktail la tru xam cocktail mom daal lolou daal dafa grave cocktail Molotov ah cocktail Molotov ah mom do lolou mom yéminé mom nañ ko arrêté day met na mom mbir bi fekkal mo fekke la ma ngi ron nalaw legui la yaa affaire gaay ñoo ñew rek arrête bis bi wadi gaay ta cocktail koromba ta sand ko ci hotel waaw sama bi daw nak client yi def na yaay wacc daw ñoom biñu sañu cocktail bi fekk na ah cocktail mom dafa cocktail nek na lu graw lu ko sand rek defal ay bi bis bi tak merci. Salam alaikum, chers amis internautes Bour News. Li ngeen ko gisee ni ñoo ngi fi ci Keur Massar. Mais ci côté Auchan bi, mais liñ ci joxe bu mu gis moy li ngeen ko gisee ni commerce yëpp tek pour le moment fiñ toll ni bo gisee gendarmerie dafa barré li nga xamanteni moy voie bi ci kaw na le li ko joggé ci Auchan bi. Gis ngeen ñoo nekk ni tek seen dispositif ba tay ni auto yi ku ñew dañ lay dévier bayina nga jall parce que ci kanam tuti dañ fa dégg ay manifestation mom lañ dem pour xolal leen ko dégg nañ aussi ci kanam am nañ fa benn bis bu ñu lak mom lañ dem vérifier ni lu ci am rek ñu xol lan la ñu dëkk fi ngeen gis ni moy li nga xamanteni moy BDK ngeen gis ni ko xalé yi vandaliser mais malgré tout ci ñi nga xamanteni xamna ñoo yor mbir mi ñom ñoy ngi commencé ñoy ngi renforcer sen sécurité yé sen sécurité yeneen gis ba barrière bobu non nga xamanteni kédi mëni ci métallique bi mu ngi koy soudé pour gëna mëna sécuriser li nga xamanteni moy fi di bari ka bi di nga xamanteni que mon cash la ñen gis ko nonu gis ngeen aussi fi pratiquement commerce yépp tej amu ci kenn ko xamanteni mi ngi liggéey ñi di aussi di gëna renforcer sen sécurité bitu balé nalé aussi ci kanam di ngeen ko gisé momit mi ngi renforcer sécurité momit di gëna tek ay barrière parce que xam nga né comme que manifestant yi nga xewal di dajju xam na mo waral aussi di renforcer sen sécurité ci kanam na le aussi ñu sen bis bi di tak ñoo ngi dem ci kanam bu ñu yéggé xam leen ko def ñoo ngi fi ci Keur Massar bis bi nga xamanteni mom lañ doon wan gis ngeen mo nekk ni danaka dafa tak ba jeex tak
bis tatala xamaguñ nak ban liñ la mais fiñ tolni ni ngeen gisé ni dafa tak ba jeex tak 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 gis ngeen ñeen ko gisé ni xamna sapeur mo ñew ba fay li nga xamanteni moy bus bi ngeen gis ni à image c'est la télé des grands événements bon news ngeen gis fi xamna fi le boy talon pneu yi justement aussi mu tombé ak ci arécar bi aussi ngeen gis non non li ki wo par choc arrière bi la arrière défense arrière bi mom lañu gis ni de l'autre côté ngeen gis aussi ci côté ginaaw bis dina le momit tak na ba jeex tak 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 xamna tekkuñ ci ñi nga xamanteni nak moy sen borom mais état bi ci lañu fekk bis bi ya ni ngeen tay gisee ni